voilà ñëpp ay militants passés parce que ñëpp ñi chargé de mission lañu. Malick Ndiaye. ñoom ànd def benn délégation quoi. d'accord ñëw nag suñu kër maam ziare. fii moom suñu kër la suñu lépp la. dëgg la dëgg la ñu ñaan nag nga defal ñu ñaan. nga ñaan ñu suñu njiit ñi. yàlla yokk leen. yàlla yokk lu ñu bëgg ci projet bi yëpp yàlla doxal lépp. amiin amiin ñoom liñ seen sabab mooy réew mi dox. waaw loolu mooy dëgg. réew mi dox am jàmm. loolu mooy dëgg. tànk yooyu lañ nekk quoi. incha allah rabi dana am. El Malick nag mooy suñu kilifa fii ci département bi. dëgg la dëgg la. moom daal moo ne yéen moom bu su mënu ñëw ñun. yéen ñëw. waaw nañ ñëw. d'accord kon sëñ bi nga def ñaan rek. incha allah suñu doon defal lépp. incha allah rabi. ci barke moom ne alayhi salaatu wa salaam. ci barke bés. lay ziar bu baax a baax sëñ bi di la ziar ci turu suñu njiit réew son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko waaye aussi di la ziar ci turu suñu kilifa Aziz Malick Ndiaye président de l'Assemblée nationale waaye aussi ñu nekk suñu kilifa ci département bi ku na xam na ne tey moo nekk la deuxième personnalité de l'État donc am na feneen fu ñu ko woo moo tax mu ne mu yebal ñu ci département bi fu xew yi mel ni am incha allah ñu def suñu tànk ci turam donc ñu commencé ko fii tey ci doxoo ba di sàkku ñaan di ñaan ngeen ñaanal ko yéen bi mu diis te mu yàlla tëñal ko mu dem ba ñuy dégg ñu koy dégg fenn fu gën a kawe fii waaye aussi yàlla may ndam ñi nga xamante ne ñoo yore mu ci bopp réew bi muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak délégation bi ñu àndal tey ñëw fi ñu mën cee lim coordonnateur départemental adjoint Sidi Albouri Ndiaye moo topp ci El Malick nekk aussi PCA à l'ANA ànd ak aussi Bouna Niang nekk responsable politique PASTEF Linguère Souleymane Jules Thiam conseiller technique du président de l'Assemblée nationale Bayrou Seck chargé de mission Birane Cissé PASTEF GP départemental li nga mais aussi Warxoox Abdoulaye Ndiaye donc yaakaar naa ñooñu la c'est kenn ku ma fàtte ak sëñ Ousmane Ndiaye donc ñoo fi ñëw tey ci turu El Hadj Malick di la ziyaare di sàkku ñaan di ñaan bis bi lépp luñ ci ñaan rek yal na ko yàlla nangu déwén bu ñu fi dajewaat mu gën a soppeeku gën a taaru ndax comme ni suñu tante ji waxee ña ngi koy ziyaar bu baax tante Farma peut-être ñëw nañ fa benn yoon mais incha allah dinañ gën a waxtaan ndax ku la njëkk ci néeg moo lay wax nuñ koy ubbee donc incha allah dinañ gën a waxtaan te doléance su département bi moom lu ñu war di porter la moo tax kenn ku ci nekk sa wàll rek loo ñu ci war a jox rek incha allah boo ñu ko joxee danañ ko yóbbu fa mu war a yegg en tout cas lu daal moo doon kàddu yi comme tey dañoo nekk ci kàddu ci bisub mbégte bisub ñaan bisub jaamu yàlla ñuy tàllal suñu loxo ngeen ñaanal ñu yàlla may ñu lu kawe suñu jot ci réew mi waaye yàlla aussi may ñu lu kawe suñu jot ci Jolof gi ñu bokk mu développé ba tey ba ñu koy digg feneen fu gën a kawe fi ñu nekk ba suñ fiy ñëwaat fii mu ñun kukku yoon bi donc loolu daal moo nekk sabab yi tey suñu mébétu kilifa gi la wax dëgg yàlla ndax am na ay relation yu particulier yu seq ak yéen te wax na ko nee na mi ngi sàkku ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax ngeen dolli ñaan yi jërë ngeen jëf. kii moom mooy borom dëkk bi ni wajuram meloon ak suñu wajur ñu xam ko bu baax ñëw na daal fu mu war a ñëw itam en tant que honorable ànd ak délégation bu mel nii am nañ ci kontaante bu baax tenir nañ ci compte ki nga fi tudd nag mu nekk seen kilifa muy El Malick dafa fekk dafa am cër ci dëkk bi dafa am cër bi dara amagut te cër boobu aussi mi ngi koy doxal ba léegi même bu fekkoon ne bi yéen dafee amul cër itam Pastef ci boppam fële ma nekk dama ciy waxtaan toujours dama ne leen xaw ma El Malick de xaw ma Bassirou Diomaye waaye Sonko moom na ko nit ñëpp moytu ci wax bu ñaaw képp ku ko def ren bu déwénee dañ la yërëm baatin laa lay wax de baatin laa lay wax de képp koo xam ne kenn yaa ngi wax ren Sonko génne sa lamiñ wi lu ñaaw ci moom konteel 12 mois man Imam Amath Ndiaye maa ko wax parce que dafa am loo xam ne leen la daan dal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam
ca wax yu ñaaw ya garaat boobu ñu ko takkaloon dañ ko takkal looy wax ci moom na nekk jàmm waxuma la waxu politicien de walla waxu far waxu xaqiiqa laa lay wax mën naa la cee konteel ay nit yu bëree bëri yoo xam ne yàqu nañ àddina àllaaxira la ñu gën a yàqule parce que yàlla mooy seet jamono mu seet ku ko neex ku ko soob sànni ko ci mbooloo ne ko jiitul maa lay sàmm gauche maa lay sàmm droite ku la jéem a fakkatalu tëdd nga jaar ci kawam loolu la ko yàlla defal ku ko nanguwul nag yàlla du ne la xaaral ba ëllëg ba nga fekk si ma parce que loolu ay bàkkaar la boo ma fekk see ma sanction bu ma la cay def ma def waaye lii li ñuy wax jooni jooni xam nga jooni jooni def léegi gis léegi kon am nañu confiance ci moom am nañu yaakaar ci moom équipe bam bi mu amee aussi que am nañ ci yaakaar bu baax particulièrement El Malick waxuñ ko c'est parce que suñu mbokk la wala suñu dëkkandoo la wala suñu taalibe la wala suñu am di jàmm la mais communication correction ak bàyyi xel ay bokkam loolu dafa tax ñu gën koo sopp Ndeye Faar maa ngi nii PDS la waaye ku ubbi woon xol bi pëste fa ci nekk moom mu neex la da nga koy bëgg par force mu neexu la aussi que bokkoo ci du question neex ñëpp la neex nga bokk ci da nga koy bëgg nga bàncee bokk yi da nga koy bëgg puisque mission bu yàlla envoyé la benn équipe la boo xam ne yàllaa ñu ko jox pour ñu régler bàkkaari dëkk bi dafa bari réew mi li ñu fa war a régler dafa bari donc sans équipe yi du régler wu ilaa yow ñu wax soxla man maa la wax loolu kon ñu ngi leen di sant bu baax di am kontaante bu baax li ma naroon wax nag comme doléance yow wax nga ko ci sa biir wax danañ ñuulal fii loolaa bëggoon wax loolu mooy suñu problème dañoo nekk ci wax naa ko sànq ay nit dañoo nekk ci en voie de développement di jéem suñuy kilifa bayuñu fi pour ñu yokk seen maam moo ne woon su ma génnee àddina foofu ak juróom-ñaari at ku ragal da nga daw waaye su juróom-ñaari at yi weesoo lu fi nit bëgg dina ko am defe naa ne loola feeñ na moo di juróom-ñaari at yi meloon na niñ jaar ndéem suñuy bokk ngi nii xam ni ñëpp fekke nañ loolu alors que waaye léegi defe naa ne bu sensé wut 100% itam sensé na de 80% te sensé boobu aussi que mu gën a développé yéen lañ ci yaakaar parce que yéen la yàlla dénk réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye lañ ci yaakaar premier ministre Ousmane Sonko ak suñu mbokk El Malick kon yàlla leen yàlla yokk yàlla lekk lépp loo xam ne da ngeen ko bëgg ci département bi ku ngeen ko mën a xëccoog yàlla koo ko perte yàlla defal leen jàmm ju bari day fa am nag wax du yoo laay wax de waaw lu ma leen wax mi ngi ci xol bi donc daal ñun ko am nañu kontaan rek kenn ku si nekk rek bés bi góor gi daf ne woon amul tabaski amul korité amul leneen benn xew-xew la am mooy gàmmu gi képp ku ko jàppal gàmmu gi jàpp na la dama ko fekk fii Kaaji boobu maa ngi Dakar di jàng métier ñëw mu ne ma waxuma la nga ñëw fi tabaski waxuma la nga ñëw fi korité waaye gayndiku ma ne ko la béykat mu ne ma yëgal ne sama gàmmu gi képp ku ci ñëwut nga yëg ko mere naa la nga bañ ko yëg itam mere naa la lii moo ma ko wax ci gémmiñ sama nopp donc boobaak léegi defe naa yàlla ak may dimbale ba gàmmu gi ni ma di ko organiser di ko teg ci yoon kon léegi bu ngeen ñëwee c'est parce que da ngeen ñoo yokkale jàppale ñu ci gàmmu gi képp ku fi ñëw lépp loo fi ñaan yàlla ko yàlla nangu yàlla na yàlla yokk ndombo tànk yi yàlla yàlla yokk wér gi yaram yi yàlla yokk succès bi yàlla nañu yàlla defal jàmm kon ñu def ñaan El Malick ne ko kontaan nañu bu baax am nañu yaakaar ci moom itam ci département bii lu mu ci mën
na la ko yokkal mu gën a baax rek ñu def Fatiha def salaatu bu waaye am ndigal nga def ko ñu ñaan yàlla tabaaraka wa taala ñu fekk ko ay déwén yu bari wa takun anta waliyuna wa mawlana wa ni'mal mawla wa ni'mal nasir unsur man nasara diini waxsur man xasara muslimina amin ya rabbal alamin bi rahmatika اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى سبحان ربك رب سلام جم سلام وير والحمد لله رب العالمين